أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم danoo dàq mbooloo ak gu jur ba jot te ak baax a ngi bëgg a raw cey jala kuut waaju mbooloo di wër dal di gis kuut nag ku mbooloo saful gis tala te koo gis lu dul yàlla mi saf koyit musul yàlla lii maa ko wax dëgg la ku mus yàlla aw nit ak gu jur du saf te sab xol ku lëf saf asal yëggu la ku mus yàlla muñ adduna kiy mbégam te dootoo ko soppit ngir gent la xarit lépp luy tee nga mus dee ko daw akay mus lu ngir loola saytaane la na ngay sellal sa xol set welas nga far dëddu dunyaa te wey noonu la ku lay war faral war ko jëkkug waram te dunyaa waram yi ku déegul ci la faral dëddu far muñ bu wér ngir ku ñuy wutal lay muñu cox bu wér war na la ku feesal sa biir ak cox ak am si bet bu ceeb ak cerey lay jógee teggi la cox mooy bu ñuy waaj a defar cere dindi gi ñuy dindi la ca ñuulan ca kaw ba mën a nekk cere loolu moo tudd cox sibet mooy bu ñu ko soxee ba noppi jël ko def ci ndox mi raxas ko ba mu set ngir mën koo wal loolu mooy sibet mu ne ku ca duy sa biir ba mu fees ci ab cox ak am sibet ceeb ak cerey lay bu jógee dalay teggi cerey lay nag mooy cere joo xam ne dañ koy bësee diw ñor def ca yeneeni mbir mu ne ku ca duy sa xol ba mu fees bu ceeb ak cerey lay jógee dalay teggi boo ko duyee ci cox ak sibet ku feesal sa biir ak cox ak am sibet bu ceeb ak cerey lay jógee teggi la ku duy sab xol ak hubbu dunyaa ki yëf di woo yàlla nag kon nganam jomb la ku duy sab xol ak bëgg dunyaa ki yëf di yoo yàlla nag kon nganam jomb la ku dul dox di xemmee ma kay wut lu dul alal daala ku nit ndaxam gumba la ku jóg ngir wutu nit asal bokkul ak ku jóg ngir gadaw nit lile buute la di am lu as ndiine ngir bëggu nit ak gu jur li léeg mooy la ak sànku la royal yow ña daana bu diine ku yiw te bul feeñu ngir bëgg kenn topp la murit seetu baa ngi fabal seetu nag baxam taq ngas mbonam taqu la fabal dal di seetoo te loo gis faxas njëgam bëgg nga buur ak ñoñam sopp la defal lépp luy tax ñu naa yaa fi gën te daw lépp luy tax ñu naa baaxu la